93.5 FM. .5 FM. salaamaaleykum mbokk auditrice su 93.5 Ngaye FM di bëgg ñëpp di ziar ñëpp képp ku nga xam ni yaa ngi toog di déglu couleur urbaine bon noonu lay demee di ziar ñëpp di ziar ñëpp di ziar kilifa diine yëpp ok noonu lay demee comme ni nga koy defee rek saa su nekk parce que depuis Covid bi dugg fii si Sénégal bon depuis boobu ba léegi comme ni mu ko waxee képp ku xam émission bi mën nañu wax que ni émission culturelle la képp ku nga xam ne day def aada ak cosaan moo tax a jóg mais dañu gën a fësal volet sensibilisation Covid bi parce que depuis lors képp ku daan déglu émission bi da nga gis que ni dañoo arrêté lu bëri lu ci ëpp dañuy invité nit ñi ñu ñëw ñu waxtaan ak askan wi gën leen a ñaax ci feebar boobu nga xam ni mooy Covid-19 muy coronavirus noonu lay demee jotoon nañ fi invité ku mel ni Assane Momar Diouf jot naa waxtaan ak askan bi tey ñu invité Talla Thiam ñu bëri xam nañ ko ci Ngaye muy jeune bu nga xam ni dafa njaxlaf mën naa ko wax un activiste ok tamit moom muy nitu dëgg tamit maa ngi moom am na fu nekkoon ñu am relation yu rafet tamit ma koy déglu dama ko daan déglu en plus même bu dul loolu sax des fois dama koy xool intervention si réseaux sociaux yi parce que tamit comme ni nga koy waxee tamit réseaux sociaux yi dañ fi nekk tamit nit ñi di ko jëfandikoo di jàllale foofu ay message des fois foofu laay dem di gëstu jeunes yi nga xam ni ñu ngi nekk au niveau de Mekhe may wax nit ñi tamit ñu gën a dugg si nouvelle technologie yi parce que nit ku nekk looy def lu ne da nga ko war a fësal nit ñi teg seen bët am na ñu peut-être rajo bi yegg na fépp nit ñi dañ koy déglu mais bu fekkente ne comme peut-être à l'étranger wala yeneen ak yeneen nit ñi dañuy jëfandikoo YouTube parce que loolu la nit ki ça dépend mën nga utiliser nouvelle technologie pour nit ñi xam li ngay def noonu lay demee comme ni ma leen ko waxee tamit fi réew mi toll nii tamit gis nañ que ni cas yi day gën a yokk bon kenn xamul lan la bon malgestion la wala kenn xamul réellement lan la parce que tamit je crois que rajo yi ñu ngi sensibiliser ñi ngi wax te je crois que comme fi feebar bi tolloon am na nu ñu ko doon gérer tamit population bi gën a mobiliser wu askan bi gën see kii tamit ñu gën a fagaru bu ko defee
ñu éviter comme cas communautaire yooyu nga xam ne jot na fee am ak yooyu yëpp incha allah bon noonu lay demee tamit teewul tamit comme par exemple li nga xam dafa jot a jàll si semaine bi yëpp tamit loolu yëpp dañ koy retracer indi ko mais teewul tey danoo jël benn thème spécial muy nouvel ordre mondial waaw tey loolu laa fas yéene waxtaanee ak Talla Thiam ñu gën ko yaatal léegi dama koy bàyyi mu présenté wu ñi nga xam ne dañuy déglu couleur urbaine ak Teuf Connection sur la meilleure des bandes fréquence 93.5 Ngaye FM Talla Thiam. jërëjëf sëñ Baro maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Ngaye yëpp di nuyu encore une fois de plus sunu technicien bi ñu seqal plateau bi ak soxna Adja Koyaate bi nekk wàllu technique bi di nuyu mbaw mi ma fi fekk aussi nekk sunu naataango ñun ñëpp di rafetlu seen liggéey encore di nuyu une fois de plus kilifa gi muy monsieur Diop muy koo xam ni vraiment ku ne xam na taxawaayam ci dëkk bi muy nit ku bëgg dëkk bi waaye ku bëgg développement ànd kook ñoom sëñ Badara Mbaye ñoom ñëpp di delluwaat di nuyu suñu waa réew suñu waa dëkk muy waa Ngaye gépp bàyyiwun kenn di nuyu sëñ Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi di nuyu sëriñ bi nga xam ni itam moo fi nekk fii ci Ngaye te taxawal ko fi muy sëñ Mokhtar Mbacké ak mboolem imam yi ak mboolem kilifa diine yi di nuyu suñuy mbokk tàmbalee ko ci samay ñaari wayjur di nuyu suñu baay Serigne Thiam ca Ngaye Mekhe di nuyu itam suñu Serigne Saliou may nga xam ni mi nga nekk quartier général di ko jaajëfal bu baax a baax nuyu ki nga xam ni itam mooy sëñ Bàcc ak sëñ Moustapha Wade ak gaa yëpp bàyyiwun kenn di nuyu góor a jiite mi nga xam ne actuellement sunu naataango la moom it di liggéey ci rajo moom it di ko jàmbaar ko bëgg développement nekk fële ca rajo Kaddu Kayor ndax ñoom ñëpp vraiment ci développement la ñuy œuvrer comme ni ko Ngaye FM di defee kon dañuy ñaan rek li ñuy nësal ci li nga xam ne mooy émission bi yow it di la nuyu vraiment sa taxawaay si dëkk bi ku ne gis na ko sa engagement ak aussi impact bi ngay produire ci jeunesse bi ku ne gis na ko di la jaajëfal encore di la encourager émission bu nit ñi di bàyyi xel la mais émission la aussi boo xam ne am na impact loolu ci li nga xam ne mooy dundinu doomu aadama yi kon du ñu def rek lu dul ñaan li nga xam ne moom la ñuy sémbu yàlla sunu borom may nu ci ndam may nu ci tawféex di nuyu encore waa santé vraiment maa ngi leen di wax jaa ngeen jëf waa santé di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy saytu kaaraange dëkk bi commandant brigade bi monsieur Samb maa ngi koy nuyu de passage wax dëgg fa yàlla il faut que nit ñi comprendre leen bu baax a baax ci li ñuy liggéey parce que ñoom ñun la ñuy liggéeyal il faut que ñu xam loolu ba pare su ko defee ñu mën a xóotal ci yeneen yi ci des ñu ngi lay delloo kàddu gi jërëjëf. ok noonu lay demee muy Talla Thiam doon sama invité comme ni ma ko waxee tam mais teewul tamit bala ñuy dem si sunu thème boobu noonu ñu dugg si actualité tuuti tamit ñu def tuuti seetlu ci li nga xam ne tam jot naa xew ci semaine bi yëpp ñu def si benn jàngat bu ndaw yow nga wax ñu la nga si jotu jàng daal jërëjëf bon jàngat bi ñu am peut-être c'est très ouvert peut-être xanaa dañ lay reposer waat la question pour ñu mën a fermer le point sur lequel nous allons entreprendre pour mën a joxe précision par exemple jàngat bi yaatu na ndax da ngay laaj ci Covid 19 bi wala ndax da ngay laaj ci peut-être annonce yi ñu jox par rapport ak résultats yi wala bokk jàngat bi ci ban anam nga ko bëgg a dënk ñu mën ci tàbbe comme par exemple boo xoolee Covid bi muy door a dugg si Sénégal mënoon wax na que ni amoon nañ gestion bu baax mais à un certain moment dañ gis que ni cas yi dafa gën a yokk loolu pour yow mauvaise gestion la wala nan la fa demee wala ba xam sénégalais yi dañoo bàyyeendiku wala tamit manque de moyen boog bu ma naan manque de moyen mooy comme par exemple est-ce que tamit réellement équipé nañ hôpitaux yi de telle sorte que tamit ñoom nañ mën a gérer loolu. Merci. Donc ça c'est une très bonne question. Pour ça c'est un débat ouvert boo xam ni peut-être pour nga wax ci du doy. loo ci wax rek peut-être doo ci mën a indi solution bu doy. Donc fi ñuy tàmbalee d'abord mooy avant que ñuy am cas corona ici au Sénégal. Donc instant boobu ku ne xamoon na ne déggoon na li nga xam ni peut-être moo doon daw ci réew yi. biti réew yëpp kenn ku ne xam ne liens internationaux yi actuellement nous sommes dans un système boo xam ne là c'est la mondialisation tout est lié les gens se déplacent les uns par les autres il faudrait que ñu xam ni nit ñi dañuy demante di duggante kon cas bi c'est un travail en amont c'est-à-dire li ñu waroon njëkk a def mooy avant que cas di dugg ci Sénégal donc paramètre rigueur bi nga xam ne instant bi implanté nañ ko man jàppoon naa ne su doon dañ ko tegoon ci ba cas di laataa muy am mën naa am fii mu agsi du fi agsi mën naa am sax sunu borom dimbali ñu ba du dugg ci réew mi c'est-à-dire
arab daf koy wax dañu al wiqayatu xayrun min al xilaaji tubaab wax la ni mieux vaut prévenir que guérir donc suñu jàngatee ci instant bi ñu toll au moment T où nous sommes nit ñi fi nga xam ni jël nañ fa tey niveau bi nga xam ne mooy niveau de sécurité bi ak ni ñu seetloo tey ni état bi taxawee ci fermeture donc toutes les frontières su doon ni defoon nañ ko avant dara di xew mën naa jàpp ni sax mën nañ am résultat 0 cas ici au Sénégal waaye dañoo bàyyi ba affaire bi dugg nag ñu defee ko de façon boo xam ni naam baax na mais façon boo xam ni métti na trop ci askan bi parce que si j'étudie bien la situation moi je me dis que day façon boo xam ni waajuñu ko bu baax parce que da nga gisoon ñoo xam ne daam dëkk buñ demoon delluwuñ sax seen dëkk ñu confinement bi fekk leen fa am ñoo xam dañoo bàyyi seen njaboot waroon di leen dundal am fu ñu demoon confinement bi fekk leen fa ñu téye leen fa lan lañ war a mën a liggéey pour yóbbu ko seen njaboot problème la donc yooyu yëpp aussi su taxawee muy cas boo xam ni dañ ko waroon a jàngat wala ñu préparer askan bi ci confinement bi ne leen dans tant de jours préparez-vous ku war a ñibbil ku war a dellu say mbokk heure sàngam dinañ tëj donc diggante dem beeg dikk yëpp mais jàpp naa ni loolu ñàkk gi mu ñàkk am bokk na ci li tax vraiment nit ñi aussi dund lu metti aussi beneen bi aussi nit ñi di franchir barrières yi te du yoon loolu aussi ñu ngi koy ñaawlu nit ñi nañ respecté consignes yi nga xam ni autorités yi jël nañ ko donc départ bi mooy un cas la ñu xamoon kan moo ko fi dugaloon français la n'est-ce pas beneen cas bi dañoo wax rek ni Touba la donc ensuite 2 cas yooyu bi mu amee rek ci lañ tàmbalee sentir benn instabilité nit ñi tàmbali di tiit nit ñi tàmbali di inquiété wu léegi il faudrait que donc autorités yi aussi ñu jël seeni mesures ci saa si ci lañ jël ay mesures yoo xam ne dañ ko appliquer mais li ma jaaxal mais est-ce que tam du tiitaange boobu moo tax comme par exemple comme des fois peut-être ñu ngi wax ay cas communautaire wala yeneen ak yeneen tamit couvre-feu bi tamit couvre-feu bi peut-être nit ñi dañ jékki-jékki télé lañ ko yëgee am na ñu bëri ñoo xam ne tagoon nañ bi Dakar wala feneen ak feneen loolu yëpp tamit est-ce que du manque de communication wala tamit mal gestion coronavirus bi tamit moo waral loolu comme par exemple nit ñi bu leen teeloon na préparer comme yow supposons da nga voyager Dakar à partir de 20h ñu ne am na couvre-feu léegi yow bu fekkente ni comme par exemple da nga war a quitter Dakar nga dem si yeneen sous-région est-ce que waruñu leen woon a may temps ñoom ñu génn parce que boo xoolee couvre-feu bi peut-être armée bi ñoom ñoo tàmbale lool est-ce que waruñu woon accompagner bien avant boobu noonu comme couvre-feu beeg yooyu noonu ñu équipé woon médecins yi de telle sorte que peut-être ñu jox leen ay thermoflash wala yeneen ak yeneen rigueur boobu noonu ñu defoon que automatiquement couvre-feu ñu yëkkati armée bi. Exactement. Bon, ça, comme je viens de le dire tout à l'heure, vous l'avez bien dit, c'est bien vrai. C'est-à-dire dans toute chose, il y a des phases. C'est-à-dire il y a une phase c'est réservé pour le travail en amont, une autre phase pour le travail du moment, et la troisième phase, c'est pour le travail en aval. En amont, mooy bu dara xewagul, c'est-à-dire Sénégal lañ nekk kaa amagu fi sunu mbokk yi ñi ngi ñuy woo extérieur dañu wax ni corona baa ngi faagaagal déjà am na benn disposition boo xam ni coûte que coûte état daf ko waroon jël parce que ñun suñu fermeture tax te bon li ñuy dund nii ñu fermer woon ko au départ moo tane c'est-à-dire fermer woon avion yi dara bañ a dugg ba dara bañ a génn fermer frontières yi ba dara bañ a dugg ba dara bañ a génn à l'interne ici au Sénégal ñu fexe benn cas bañ fi am loolu boobaa dina permettre nit ñi ñu vaquer à leurs occupations dina leen permettre aussi ñu mën a dem donc commerce interne bi di dox rigueur bi ñu implanté nii su doon ni travail en amont bi c'est-à-dire avant dara di xew jëloon nañ rigueur boobu ñu implanté ko posé ko dès à présent dem ba frontière ñu baare ko armée bi aussi vraiment il faut que ñu jaajëfal leen suñuy frère ñoo fa ne suñuy rakk suñuy mag suñuy jarbaar suñuy nijaay donc ñooñu li ñuy def il faut que ñu comprendre ni defuñu ko contre ñu ok à un certain moment peut-être population bi comprendre lu ñu woon ñoom li leen taxoon jóg parce que tamit ñu waxante dëgg tamit parce que feebar bi tamit feebar bu graaw la. non si peut-être book waneegun nit ñi tamit ñi nga xam dañ leen di yow kii de telle sorte que peut-être ñu implanté leen ay kii respiratoire rek. yooyu peut-être cas boobu noonu kéeguñ si mais tamit xam naa tamit looloo taxoon tamit ñoom ñu doon jug si askan bi pour gën leen a mobiliser pour que ñu xam que ni que maladie bi tamit du caaxaan. non bien sûr.
basically boo coming back ci delloo tuuti ginnaaw ci fi ma tolloon. muy c'est-à-dire comme ni nga ko waxee mooy bu dara xewlee ci laa tolloon quoi bu dara xewlee donc puisque raté nañ loolu c'est-à-dire avant dara di xew mesures yi ñu teg tey suñ ko tegoon avant dara di xew fii mu yegg si du fa yegg si malheureusement raté nañ loolu léegi ñi ngi revenir nag ci bi ñu tegee donc les mesures am na yenn dispositions yu jël confinement ci la bokk. donc beneen bi fexe ba yenn diggante yi ñu daal di koy fexe ba nit ñi bañ a génn ak dem ak dikkaat mais aussi di vérifier température doomu aadama yi. ensuite beneen bi ñu interdire les mosquées et cetera. te yooyu yëpp peut-être xam naa dinañ si ñëw. pour xóotal donc fi ñuy waxee mooy fi nga xamante ni si yàlla def na raté nañ ko muy le travail en amont c'est-à-dire avant dara di xew. puisque loolu jàll na ba affaire bi dugg léegi bi nga xamee ni nag xas na dugg. ñan lañ woo waa santé ak ñi nga xam ni ñooy armée bi ñu taxaw monter ay ateliers donc ay services et cetera comme ni ko njiitu réew mi defee jël ay dispositions woo ñëpp tàllal loxoom woo opposition woo ñëpp parce que y a un combat boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a mën c'est quel combat c'est le combat contre le corona loolu mooy suñu combat instant bi il n'est plus question de voir qui est opposant qui est pouvoir non c'est pas ça li ñu intéressé actuellement mooy nañu booloo ñun ñëpp nañu dajaloo pour mën a jàmbaarloo kan noon bi mooy kan mooy corona mais il faudrait que ñu rebondir un peu sur notre croyance c'est-à-dire noonu ci ñun li ñu gëm dafa am ñaari aspect yu koy xeex benn aspect bi c'est l'aspect d'ordre physique c'est-à-dire mooy def jumtuwaay yi def prédisposition yi mais beneen aspect bi c'est-à-dire c'est d'ordre spirituel ñun ay way gëm lañ boo xoolee jàngu bi ñi nga xam ne aussi instant lañ gëm ñoom peut-être am nañ seen yoon bu ñuy ñaanee ñoom ñëpp dañuy respecter ku nekk li mu ne mais li ñu jaaxal bon ñun ci suñuy remarque par rapport ak discours yi ñu jot a gis man de néew ma amul mais gisuma benn discours boo xam ni kilifa dafa génn wax ba pare ci ñi ñu jiite néew nag amul mën na am na peut-être maa ko gisul ba pare wax ni kat nan ñaan ci lii mu bañ fee jóge à part xalifa yeeg yu demee noonu alors que moi je trouve même Trump bu toogee ba naan nañu ñaan Chine toog ne nañu ñaan kon ñaan dafa bokk ci li tax suñu borom mën a wàllu te Trump moom ngay wax peut-être gars yi ni ngi koy juger souvent peut-être mën nañu wax que c'est quelqu'un de sévère moom bu demee ba bokk ci beneen diine muy wax que ni dañu war a ñaan kon comme ni nga koy waxee kon côté boobu noonu domaine spirituel la léegi avant ñuy dugg foofu noonu parce que damay ragal bu ñu continuer nii dañu dugg ci volet boobu te incha allah war nañ see waxtaane léegi benn affaire laa seetlu comme par exemple émission yëpp maa ngi ko doon wax mooy comme par exemple ba léegi nii gis nañ que ni Sénégal ba leen français joxe seen indépendance ba léegi nanguñu koo jël parce que dama gis que dañu dépendre de trop ci français yi bon xam nga foofu la parce que gis nga xam nga France ñoom def nañ seen déconfinement mais peut-être comme ni mu ko doon waxee dafa am ay zone vert ak ay zone rouge peut-être nit ñi nañ génn ñu xam ñoom nan lañ koy gérer xam naa dafa seetlu que ni nit ñi ñu ngi wax que ni ñun dañuy toppandoo français yi moo tax mu pousse ko ba ay côté ay le 2 juin côté yooyu noonu mais li ñu war a xam mooy que ni ñun ay sénégalais lañ am nañ suñuy tradition am na ay borom xam-xam yu fi nekk il faut que ñu wóolu leen ñu jëlee ñu mettre leen à l'avant ñu xool ñun culturellement ak suñu société nan lay doxee ñu xool nan la méngoo ñu doxalee noonu ñu bàyyi français yi ni copier di leen toppandoo. exactement merci bon si point boobu bon maa ngi doon donc développer en amont bi ba dugg ci au moment où nous sommes c'est-à-dire le travail d'actuel donc foofu laay waxee c'est-à-dire bi nga xamee ne dugg na aussi ñu jël ay dispositions donc ne nañ def casque donc nañ defar ay masques je me suis trompé nañ defar ay masques dégg nga ensuite nañ jël ay gel et cetera donc ci masque yooyu man dama si dikk donc am na boo xam ne def naa ci vidéo boo xam ni c'était pour sensibiliser donc boobu nga xam ne nii def nañ ko mooy li nga wax ni mooy dëggal li nga wax il faut que ñu étudier donc l'enjeu au niveau international donc bi ñu xoolee ci jàngat ci média yi parce que aussi information moom mooy tax nit ñi xam fan la ñuy taxawee gis nañ ni yenn réew yi ñi ngi bon ci wolof ngeen baal ma ko ni ñuy waxante ñi ngi tamante dëmm ñi naan yéen casque yi ngeen ñu indil bon masque yi bi mu ñëwee gis nañ ni dafa amoon masque yoo xam ne dafa infecté bon entre États-Unis ak Chine kenn ku ne di wax yow yaa créé virus bi kii ne créé moo ko fii la génnee
puisque ñun Sénégal gis nañ ni au niveau international les relations ne se passent plus comme elles étaient et en plus ñi ngi kenn ku ne yaa ngi giiñ sa morom ne yaa ma jox masque bu baaxul yaa ma jox nangam man sama xalaat mooy nañ rejeter lépp loo xam ni ça vient de l'extérieur loolu yàlla sax dimbali nañu ci xamul tax yàlla bi mu dimbalee ba Madagascar fexe ba génn benn garab bi mu génnee ñu testé ko ci suñuy laboratoire récemment autorités yi génne nañ confirmé ne baax na Trump li mu wax loolu laa gëm nee na jot na yéen Afrique à partir de ce moment ngeen xam ni war ngeen a gëm seen bopp te demal seen bopp mooy li nga wax nii. mais loolu gis nga gëm sa bopp loolu sax du normal ñoom loolu sax du normal ñoom ñu koy wax ñun suñu bopp ñoo war a xam suñu bopp ñoo war a xam suñu bopp ak nasaraan yi mosuñu noo jëmee fu baax parce que ban jàppee suñu maam yi tamit noonu ñu nekk fa ak immigration yeeg yeneen ak yeneen ñun ñoo war a gëm suñu bopp je crois te il est temps c'est pourquoi quand Trump disait c'est le moment où tout le monde doit respecter l'Afrique. Trump, les gens disent que c'est un fou, mais attention, en général, ñi wax sont des fous, ñooñu rek ay wax dëgg en général. Trump li mu wax lu leer la. Récemment, j'ai lu un article où Trump lui-même wax africain yi jot na sëkk ñu wan ginnaaw. bépp organisation boo xam ni da leen di tardel. OMS bi nga xamee ni génne nañ kii bi fële Madagascar mais jusqu'à ba fii may wax ak yow joxe guñu preuve bu leer ne OMS ànd na ci joxe guñ ko beneen article génnaat na parce que il faut que ñuy xam ni lu ñuy wax it dañ koy teg ci article donc documents yi des preuves à l'appui buy wax ni question la est-ce que réellement su OMS nangoo lii du daaneel lenn ci seen i liggéey yoo xamante ni si peut-être ñoom da leen daan jàppale ci beneen cadre boo xam ni c'est dans le volet sanitaire léegi question la yu taxaw léegi ñun ndax lii am na ça ne nous intéresse pas ñun xam nga lu ñu intéressé nañ gagner suñu objectif suñu combat bi mooy lan na fi corona jógee puisque gis nañ ni Madagascar actuellement lan lañ am 0 cas te seen président moo taxaw ànd ak africains yi di leen jàppale ànd ak kii nga gis moom su bopp muy présenter seen produit naan ko bien sûr taxaw askan bi ànd ak ñoom devant tout le monde tu l'as vu donc pourquoi pas africains for the Africans those at home and those abroad tant que loolu amul duñu dem fenn africains yi nañu dajaloo ñun ñëpp liyeewu ak président boobu ñu fexe dooleel ko Trump lu mu def récemment mais ay milliards la génn jox ko président boobu ay millions de moins de dollars pour que mu reproduire kii bi garab bi te garab boobu bi ñu ko xoolee basically par rapport ak suñuy garab sorintewul am na sax Sénégal am na koy bay ci woon léegi xam nañ ni fajum traditionnel bi indi na solution ci lii parce que vraiment bi ñu gisee ni Covid organique boobu Madagascar def bi mu tàmbalee dugg ci yenn réew yu ba pare ci la taux bi tàmbalee yokk taux de guérison bi léegi xam nañ ni lii moo koy faj deuxièmement yàlla suturaal na africains yi aussi ba ni mu sonalee européens yi sonalee wuñu noonu président malgache bi tey ñoom dañoo teg bët bien sûr dañoo teg bët da ngay gis sax ba bu ni bii kee ful foofu y a un point bien sûr teg bët boobu am na y a quelque chose c'est-à-dire dafa am yoo xam ni il faut que ñun africains yi ñu étudier ko teg bët boobu ñoom dañu doon wax ci seen i njiit foofu ñoom mooy ñi bokk ci nouvel ordre séculaire am na ñu ci génn di wax naan nañu sent nangami junni doomu aadama yu dee ji Afrique amul. loolu amagul yàlla bu fi am. donc point boobu moo tax ñun africain foofu noonu gars yi doon sóoraal nit ñuy dégg yooyu foofu ñu xam que ni am na kuy contrôler. am na kuy contrôler mbir mi boo seetloo rek. loolu la lay jox ki koy contrôler mooy kan. loolu la lay jox. mooy rabbul izzati wal jalal. suñu borom. mooy ki yor lépp. ñun Afrique dañu yàgg sonal. rey nañu. yóbbu nañu esclavage waaye nañu bàyyi gis nga virus bi mbooleem ñi nga xam ne def nañ ci chimiste bi ñu leen interroger yu ñu ci bari virus buy muté wu daanaka ci ni mu xewee ci corona mosuñu ko gis ci jamono day ni muy mel Espagne bu ñëwee ak Afrique na muy mel du bokk ni muy mel Afrique su demee ak feneen na muy mel du bokk mais lu naturel ku ne xam na ko kon suñ nee virus bi ndax doonu lu nit créé kay nit mën na créé dara yàlla ñëw dugal ci loxoom nag pour gën a yaraat askan bi il faut que ñu dellu si ci suñu borom te xam ni lépp ci moom la déparé. mais lépp ci moom lay dellu si ñu xam ne tamit ay nit dong lañ. mënuñoo programmer dong. parce que nature bi comme ni nga koy waxee nature bi moom nañ ko bàyyi ni mu mel rek. parce que kenn rek moo si chargé wu muy suñu borom. programme am la mais il faut nit ñi ñu bàyyi loolu comme li ñuy wax naan limiter ñu limiter njur mi.
ak yeneen dafa am waaw. benn domaine bu nga xam ni domaine spirituel la sunu Effectivement, borom moom nañ ko jox li mu moom mais Voilà. buñ jéem a parce que gis nañ que ni tamit comme création ñu ngi créer ay doom ay in vitro yeneen ak yeneen peut-être am na nit ñi fu ñu bëgg a dem mais suñu borom da leen comme ni nga ko waxee rek des fois day seetaan day mel ni kuy seetaan mais comme ni nga ko waxee saa su nekk lépp moom moo koy contrôler donc ci kaw loolu ci lay rebondir un peu ci cadre Afrique xoolal média yi ñaata personne ñoo jug di dénoncer bay wax sax ci vaccin yi il faudrait que ñu xam askan bi yépp ñu yeewu vaccin quel vaccin il faut que ñu xalaat rek lay jariñ yéen seen réew a gën a sonn yéen européens yi yéen waa Amérique seen réew ëpp lu ñu deelee yéen européens yi yéen waa Amérique la fa dee ci nit asaka ji sax amul fii yéen européens yi yéen waa Amérique ak yeneen réew léegi nga ni dañuy créer vaccin bàyyi ñooñu di dee te gën ñu koo soxla léegi dañuy ñëw essayer ko Afrique mais loolu ndax xel nangu na ko mais loolu du xel ndax xel nangu na loolu sax donc il est temps actuellement ñu xam ni autorité yi aussi lii fii lañ leen di xaar ñu choisir seen peuple la wala ñële la question la kon jàpp naa ne autorité yi ñu bëgg seen réew lañ duñu mës a seetaan loolu du fi jàll man loolu laa jàpp donc point bi ñuy dikkaate nag muy africain yi ñu xam ne it's high time ñu gëm seen bopp googu mooy lan président malgache bi muy wax ak président Macky Sall j'ai regardé la vidéo qu'est-ce qu'il a dit dafa ko wax ni ko Vietnam bi nga xamee ni guerre bi mi ngi fa doon am vietnamiens yi booy xool bi Amérique demee ci guerre yi nga xam ni dans l'histoire d'ailleurs sax Rambo génne ci film c'est pour rendre hommage aux Américains il y a d'autres personnes yoo xam ne génne ci film pour rendre hommage aux soldats américains mais mooy guerre bi gën a metti ci américains yi foo xam ne jëlee nañ fa défaite mais attention lan moo taxoon ñu am défaite parce que dafa amoon benn feebar bu ñu tuddoon malaria ci ñun mooy sibru boobu président malgache bii tey créé faj Covid-19 ci dëkkam ba di ko exporté ci yeneeni réew lan la wax président Macky Sall dañu ko ci jamono yooyu bi ñuy xool ni américains yi dañ doon faatu ñu ëpp ci ñoom li leen doon rey du balu fetal léegi ñu def étude ñu xool ni garab bii ma jël man président malgache bi ñu ko essayé ci jamono yooyu jox ko américains yi ci lañ doon wér mu di leen faj kon loolu lan la woon sibru léegi nag biñ ko ñëwee essayé ko ci malade yi ñu am fii ci corona dañoo gis ne dañ doon wér léegi moo tax je me pose cette question am na benn infirmier bu génn ci réseaux sociaux yi di wax ni Covid-19 bi africain yi buñ ci tiit di paniquer sibru la rek bu ànd ak pneumonie pourquoi ñuy tiit pourquoi ñuy paniquer comme loolu aussi tiit boobu nga wax noonu tiit boobu nga wax gis nañ que ni dañu kii population bi dañ leen a traumatiser de telle sorte que tamit comme feebar bi niñ ko kiiwee dañ leen a traumatiser comme feebar bi ñu jël ko yóbbu ko comme ni nga waxee rek mel ni du feebar comme yeneen feebar yi voilà léegi feebar yu bëri jot nañ fee jàll mais il faut que tamit feebar bi ñu xam que ni feebar la comme yeneen feebar la te mission lay dox comme ni nga koy waxee exactement lenn il faut tamit ñu conscientiser nit ñi ñu fexee dund ak moom parce que je crois que mënuñu def confinement ay 2 mois 3 mois il faut que tamit ñu xool ay réalité de telle sorte que tamit dañuy ut ay matériel tamit nit ñi dem seen préoccupation parce que buñ continuer nii nañ dem ba nañ am problème économie voilà te fi mu ne boo xoolee yeneen réew yi peut-être yàlla mën na leen a dimbali ñoom économiquement ñu mën a taxaw mais ñun Afrique nañ waxoon surtout Sénégal du dëkk bu am xaalis Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ni dañoo pauvre donc ñun nan lañ mën a def ba rehausser sunu koom-koom je crois tamit si loolu lañ war a taxaw mais bu nangu tamit feebar bi tamit gagné ñu de telle sorte que tamit après dañ si jógee defaat ay reconstruction tamit nit ñi feebar wala yeneen ak yeneen nañ si am lu ñu si jàng tamit état bi tamit mu génn ay moyens hôpitaux yi ñu kii leen parce que depuis corona bi dugg ba léegi moom rek lañu wax nit ñu bëri sax dañuy ragal dem si hôpitaux yi fayu parce que dañ leen traumatiser de telle sorte que corona de leneen ak leneen merci c'est bien dit d'abord dès le départ bon à mon avis nous sommes des techniciens de la communication nous savons comment manipuler les gens on le sait très bien mais c'est pas l'objectif il y a 2 aspects bon sur lesquels je me fonde pour dire que mën nañ am raison su dee ni li moo tax
mais pour dire que ils ont tort su dee ni lii moo tax donc dafa am loo xam ni li ñuy wax la communication boo xam ni ça suppose donc ce qu'on appelle une information fausse au départ et vraie à l'arrivée c'est-à-dire c'est une communication préventive loolu boo xoolee dama la ci jox benn misaal bu gàtt rek par exemple une communication mensongère peut créer un impact par rapport au paradigme qui joue entre donc l'émetteur et le récepteur entre ça dafa am benn effet bu muy jur effet boobu mooy tax une information peut être fausse au départ et vraie à l'arrivée je vous donne un exemple ci misaal pour wala ni corona bi ni ñu ko waxee man d'accorduma ci ni ñu ko def façon communication bi ñu njëkk a jël ministère bi ko def ñu ngi leen di jaajëfal seen liggéey rafet na mais seen communication ni ñu ko defee maanaam baaxul sama gis-gis li tax man la baaxul dañu wax ni corona mën nga ko am ba wér te doo ko yëg benn deuxièmement ku système immunitaire am dëgër baax mën na koo am ba mu dal ko ba mu deñ te du tax mu dee et d'ailleurs gis nañ ci exemple yu dul jeex donc corona troisième point mooy ñi ñu gis ñu di leen yóbbu mooy ñi amoon infection pulmonaire wala ñoo xam ne seen système immunitaire dafa faible ñooñu en général bu corona ñëwee ci la leen di yóbboo léegi loolu am na kon 2 points yi mu doon wax day dikk léegi ndax yow en tant que autorité da ngay wax benn communication boo xam ni da ngay tiital nit ñi à ce que nit ñi mën a toog pour que virus bi mën a jàll bu dee ne objectif boobu la je suis d'accord bu dee boobu la je suis d'accord mais y a une façon de le faire mu ne da nga koo wax nag pour wax ko rek ngir bëgg yow li ngay def ci askan bi force mu jàll forcing boobu baaxul ci askan bi pourquoi parce que askan bi ci boppam kenn gënul gënul am information bu dëggu ko askan bi ñoom ñu gën a am information bi dëggu c'est vrai nag que parfois da ciy am yoo xam ne duñ ko ñemee fésal su dee ne da nga koo wax ngir askan bi ragal toog seeni kër respecter affaire consignes yi baax na mais bu dee da nga ko wax uniquement pour que faire prévaloir ta force ou bien te je ne sais pas loolu baaxul pourquoi day créer benn panique te ab population soo indee panique fa laa jëm sax panique su amee mu nit ñi dañuy toog seeni kër tiit ndax da ngay dem ci koo xam ne sax yow sa mbokk la da lay rejeter non da lay daw sëñ bi loolu baaxul ci population da lay daw comme kuy daw sëñ bi ku amee mara détail te ci koo xam ni vraiment vous êtes entretenez de très bonnes relations deuxièmement majeure partie da ngay gis ñi nga xam ne tamit bu leen corona bi jàppee ba nu wér tamit après dañ leen di daw encore loolu moo lay wan ni la communication a été faussée dès le départ léegi nag loolu pour defaraat ko mooy nan wax nit ñi lan mooy corona bien vrai que corona dans son terme même mooy lu ñu xamul rek ci source bi corona ñu jël virus bu ñu xamul c'est ça corona étymologiquement loolu lay tekki lu ñu xamul donc virus muy virus bu ñu xamul donc suñ ko xamul trouvé nañ ko donc puisque lu ñu xamul la mais comparé ko ak yi fi nekkoon nga xool ni grippe bu ko nit amee si ñi ñuy jox ci corona yi pratiquement day feeñ ci moom boo ko booleeg sibiru kon infirmier bi génnoon ne leen yéen africains yu amul leen li ngeen di tiit lii grippe la sibiru la rek bu ànd ak pneumonie su dee sa système immunitaire dëgër na da nga koy convaincre day dem. xam nga da nga ñëwaat kon foofu da nga ñëwaat comme par exemple si virus bi ni muy muté selon milieu bi. effectivement parce que ñee gis nañ que ni fële. si ñoom la gën a méttee. que fii mooy comme li nga wax sànq rek. kon ak chaleur bi aussi. virus bi du survivre ci yenn chaleur yi aussi. te Afrique en général dans sa totalité yàlla def Afrique tàngaay am fi. kon peut-être survie bi mu mënoon am ci réew Europe yi mën na ko bañ a am fii mais man li ma gën a intéressé mooy ni nu def askan bi c'est-à-dire tiital askan bi maanaam buntu xatal askan bi sax donc entre guillemets mais tiital leen ba kenn ñemewul génn kenn ñemewul def te loolu man pour man communication boobu su ma sañoon ñu changé ko résultat yi ñuy joxe d'ailleurs yaa ngi gis bon exemple la nit ki su ne ni dafa gaañu ñu ne dafa amee woon corona je suis d'accord nga ni gaañu na corona mais avant corona su doon ni dafa doonoon koo xam ni dafa doon def dialyse kuy def dialyse il est presque moom kooku yàlla rek a xam li ko dese bëreetul ki nga xam ne dañ ni jabet na nangami at kilifa gi ñuy wax démb par exemple Touba barki démb koo xam ni moom ñoo bokk ñoo nekk dañu ma sëñ bi mu fatoo nangami at a ngi nii dafa xaw a fatu génnul dem fenn dafa feebaroon nangam feebar sangam moo ko daloon mais kon suñ dikkee tëb rek na corona la mais nit ñi dañuy tàmbali poser question ñii kon est-ce que li ñuy wax dëgg la léegi li may digle foofu mooy même su dee corona da cee ànd nga ni amee woon na corona waaye nag nañ xam ne feebar sangam a ngi woon ci moom waxal dëgg nit ñi
bul nëbb feebar yi jiitu wax rek corona déedéet par exemple am na ci koo xam ni bi mu feebaree nee nañ da doon def dialyse et cetera et cetera neel amee woon na dialyse ak nangam corona bi mu ñëwee yàlla def mu wàcc ci mu nekk communication bu véridique bu dëgg boo xam ni nit ñi danañ xam ne souvent kat dañuy gis ne ñi ngi ciy dee donc dañoo amee woon feebar sàngam corona di peut-être affaiblir leen su ko defee nit ñi xaw a stress bi nekk ci ñoom xaw a dañ tuuti ñu dellu siwaat nag ci benn point muy gëm yàlla gis nga Baro yàlla rek ay rey wallahi alazim virus reyewut feebar reyewut yàlla rek mooy rey puisque yàlla mooy rey nag ñun nañ def mesure yi nga xam ne mooy mën a tax yàlla jooju mën noo fekk si nag ci li nga xamante ni si moom la ñuy xeex ndax yàlla boo ko génnee ci xeex bi mu seetaan la de xam nga lu tax mu seetaan la dañoo tëj jàkka yi tëj déplacement yi tëj fépp yàlla ji jël virusam bi di ko wëndeel rek léegi question foofu la ñu war a defee question léegi nañ ni léegi puisque def nañ lii indiwul résultat est-ce que duñu changer système léegi wax bi dugal nañu si beneen point comme par exemple tamit comme ni nga ko waxee mooy comme li ma la expliqué woon rek dañu waroon a trouver ay mesures d'accompagnement de telle sorte que tamit peut-être économie bi du taxaw ku si nekk ñu xool nan la kiiwee de telle sorte que tamit yow di nga gis sa bopp ci mbir mi mais tamit comme ni nga ko waxee ñu bañ a traumatiser population bi ñëpp toog seen kër wala yeneen ak yeneen comme ni nga koy waxee tamit muy jàkka di juma yooyu yëpp ay lieu de culte la te mën nañu ñun ay jullit lañ mën nañu wax que ni julliti ñoo fi ëpp Sénégal am na majeure partie chrétiens yu fi nekk tëj nañ église yi tëj nañ jumaa yi loolu mënoon nañ xool comme par exemple boo demee Touba wala feneen ak feneen ci kër diine yi am na ñuy respecté mesure de prévention yi yooyu yëpp tamit dañ ko war a xool nan lañ mën a def ba ñëpp gis seen bopp donc foofu li ma ciy wax rek mooy di santaat vraiment kilifa diine yi ñoo ngi leen di sant ci respect bi ñu am ci décision bi autorités yi jël parce que ñu tete leur engagement aussi on pourrait assister à une nation instable moo tax ñu war leen a sant ndax décision boobu bi ñu ko jëlee rek kilifa diine yëpp dañoo booloo ànd ci décision boobu ndax loolu mooy tax am réew mën a dem kon kilifa diine yi lu maase d'accord ci bon askan bi dama leen di ñaan metti na ñu maase d'accord ci donc parce que dañu wax ni suñu tegoon jàkka yi suñ ko tëjul woon si seen i wax donc dinaa indi c'est-à-dire une thèse antithèse day am donc thèse bi ñu teg laay wax après je propose l'antithèse donc la thèse selon laquelle ñoom dañuy wax ni moo tax ñu tëj jàkka yi mooy jàkka lieu de rencontre la mën na faciliter donc propagation virus bi effectivement c'est vrai lu tax parce que dañuy tàncaloo dañuy dajaloo ba pare nit ñu bëree fay daje nit mën na tëcceeli keneen nekk ci wet gi virus bi jóge ci kooku su dee ni am na ko dem ci moom je suis tout à fait d'accord ba tax mesure boobu biñ ko jëlee lu tëj jàkkay Màkka tëj Medina tëj suñuy jàkka logique na loolu sañ ñu ko bañ mais nag dañuy retourner est-ce que réellement loolu mooy antithèse bi fa ñële toll ñun toll nañ fu jaragum ñu def loolu c'est une question ensuite beneen bi mooy ennemi la te ennemi dafa am lu koy combattre mooy li ma wax sànq aspect normal bi ak prière te yoon salaa salaam moo ne ad-du'aa silaahul mu'min loolu hadiis la nee na jullit su demee ba jàq gis noonu bu ko jaaxal ne delluwaat si ci ñaan maa ngi ci nuyu de passage di ziare wala suñu sëriñ yëpp kilifa yëpp donc ñaan yooyu mooy mën a tax suñu borom sukkandiku ci dàqal ko noon bi wala mu nootal ko noon bi noon bi kan la corona la su dee ni moyens yi ñu waroon a teg yépp pour nit ñi dajaloo tàllal seen loxo yàlla toroxlu ci moom jéggalu ko tuubal ko mën koo ñaan ci àjjuma yi mën koo ñaan ci jàkka yi suñu borom jéggal na ko bu dee moyen boobu dañ koo dindi kon benn possibilité rek la ñu am mooy suñuy pexey bopp est-ce que tam gisoo que ni punition la parce que tam gisoon nañ fii jamono ji toll wàllum góor jigéen yeeg lesbiennes yeeg yeneen ak yeneen parce que tamit dañ xam que ni ñun ñëpp tamit ay doomu aadama lañ te ku ni doomu aadama nga wàcc kaw àdduna xamal ni que ay ndogal ak yooyu yëpp dina la bien sûr donc foofu ñun ay way gëm lan yonent yàlla saaluuta jamono ji nga xam ni ci xeetam dafa amoon góor jigéen ñu jug loolu lu yàlla gën a bañ ci àdduna ndax loolu défi la défi xam nga défi mooy mi ngi mel ni nga jur sa doom na ko defal lii mun a duma def lii laay def
yàlla dani sàkk naa góor ak jigéen waaye di ngeen xam ne bis dina ñëw yéen ñëpp laay boole dajale ci benn milieu mooy rabbana innaka jaamihun naas li yawmin laa rayba fiihi inna Allaha laa yaxliful mii'aad te muy wax ni li ma leen di digal ak ndégteel rendez-vous yi ma leen jox inna Allaha laa yaxliful mii'aad du ma ko wuute mukk mu wax leen na leen nag man xamala saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha ni ngeen xam ni ku def lu baax boppam waaye ku def lu bon boppam kon suñu dellusee ci nii li nga xam ni moom moo xew muy balaa yi te du mais ñun corona rek lañ xam mais am na yeneen virus yu apparaître ba léegi maîtriser guñ leen peut-être corona moo nekk ci au niveau international am na yeneen catastrophe yu xew mooy lii nga wax Baro c'est vrai yàlla li fi nit ñaa ngi jug ci di ko tooñ ak di ko def lu ko naqari suñu borom du jug ci di wàcc mbugal yi si ñun saloota bi mu amee lu yàlla def dafa wëlbati suuf si seen kaw dafa wëlbati suuf si ak mbugal yemi ci booleel yëpp nga xam ni da nga naan ci jamono suñ ko mënoon tax wax tey da nga naan daanaka dafa raafal xeet boobu lu dem ba yàlla tax muy raafal xeet ñun ci suñu jamono fii ba ñuy gone waxuma la di mosoo kenn ñeme wut a xalaat sax di wax waxi góor jigéen waxtuma la nag ñuy am fitu di génn ci télé ak rajo yi di wax. est-ce que gisoo que ni dafa am ñu làqu seen ginnaaw am ñoo xam ni dañ leen dooleel comme par exemple tamit nañ wax leen parce que ñaar yi ñoo amoon am na benn domaine bu nga xam ne kooku domaine seytaan la mooy comme ni nga koy waxee parce que tamit moom combat bi yëpp mooy que doomu aadama yu bëri rejoindre ko fële ci safara est-ce que amul ñeneen ñi nga xam ñooñu dañuy dundal kooku noonu muy seytaan léegi daf ñuy dugal ci beneen point mooy comme par exemple l'origine du nouvel ordre mondial et son impact en Afrique léegi ñu dugg foofu loolu aussi jërëjëf point bu am solo la xam nga boo xoolee li ñuy wax les LGBT ñooñu nit ñi dañ leen di tudd te duñ leen xam fu ñu bokk dafa am lu ñuy wax nouvel ordre séculaire loolu lu yàgg la ci biir da nga ci gis les Illuminés la Croix-Rouge ensuite the Skull and Bones ak Freemasons et cetera ci biir ñooñu tey ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi def la déclaration des droits de l'homme Amérique John Jay John Hancock Paul Revere Joel Pond John James Jones et cetera ñooñu ñëpp ay nit lañ ñu nga xam ni ñoo bokk ci ñi sos lii ngay wax ñoom dañu toog ba si yàgg ñu am benn gis-gis bu ñu am ay kuréel yu bari la nag kuréel yu bari ñi ma lim bon moom la ci nit ñi gën a xam ñu wax ni dañoo am benn vision boobu mooy àdduna si dafa am beneen doxin bu mu war a am ñoom ñu gëm ni dañoo jàpp ñoom ñooy ñi war a contrôler àdduna bi ñoom ñi nga xamante ni si aussi dañoo war a fexe ba li dund ñi di am les sceptiques am na ñu naan les sceptiques mais ku ni contrôler àdduna bi parce que je crois que ñoom bu fekkee tamit dañ bëgg a contrôler àdduna bi te sàkkuñu ko suñu borom moom moo ko sàkk te moo ko moom te moo koy contrôler léegi ñoom bu ñu ñëwee bëgg a taxawee position boobu noonu voilà xam nga foofu ci la ñuy def appel aux les satanistes am na ñuy wax les satanistes ak les reptiliens les satanistes ak ñi nga xamante ni si aussi ñi ngi nekk ci comme ni ñu gën a xam ñun franc-maçon rek ngay wax ñi gën a xam wala nga naan ay góor jigéen mais ay loge c'est-à-dire ce sont des puissances extra ñu am doole lañ mais dañu am ay pàcc yu bari ñoom nag seeni objectif quel que soit alpha il passe par trois moyens politique pouvoir ak xaalis ci la ñuy jaar pour mën a mettre la mainmise sur leur objectif pour ñu mën a am satisfaction ci seeni objectif parce que boo xoolee avant que Sénégal di connaître si année yi ñuy am rek ci président Senghor ci président Abdou Diouf ci yooyu temps nee nga xaalis parce que loolu tax na ba tamit ba askan bi am na fu ñu teg xaalis est-ce que tamit du loolu dañ bëgg a noot population bi de telle sorte que tamit ñu dem ba comme ñu xiifloo leen wala yeneen ak yeneen xam nga loolu waaw de telle sorte que tamit après ñu mën a manipuler nit ñi wala yeneen ak yeneen Bob Marley yaa ngi xam nga ku ñuy wax Bob Marley Bob Marley waxoon na lu mel noonu bi muy wax naan you are running but you cannot run away from yourself ci jamono yooyu lay wax ni attention am na benn kuréel bu jug ci kuréel boobu suñu jugee mooy ñi may wax rek ñooñu la rek intimidation tiital nit ñi bundu xataal leen pour seen pouvoir gën a yokk ci nit ñi ñu mën a gën a exercer seen pouvoir ci nit ñi ñoom loolu rek a leen tax a jóg néewuñu nag loolu mooy contexte corona bi non waxuñu loolu mais il faut que ñu bàyyi xel aussi corona su amee
d'ailleurs am na ñu tàmbali def interrogation est-ce que d'ailleurs corona amul leneen interroger ñi ñu jot a def confinement dem ba ñëwaat laaj leen liñ lay wax ak par rapport ak li ngay jot mais kéemaan la. te en plus tamit beneen bi aussi boo duggee si réseaux sociaux yi tamit ngay gëstu di wut ay information da ngay dem ba affaire bi da ngay doy waar. day doy waar yow doo def lu dul ragal nga ni naa delloowaat lépp suñu borom. jeex na waaw toog jàpp sa jàmm nga xam ni. doo toog sax dellul si yàlla rek jàppal yàlla. toog bi mooy comme par exemple maanaam nga xam ni lu ñëw nga ni moom la. foofu la askan bi toll. loolu mooy danger bi. exactement loolu mooy danger bi c'est-à-dire à force. de véhiculer des informations yoo xam ni fake info la fake information à force de les véhiculer tu risques de perdre ton pouvoir toi-même yow moo jiite woon entreprise tey ñu gis ne entreprise bi nga jiital toujours suñu amee réunion dañuy gis ci say biiri wax day bari loo xam ni baal moom saay DG bi daal sa waay ay waxam daal mooy loolu finalement nooy mujjee yow la DG kenn dootu la teg fenn loo waxati dañ naan kii de moom mooy loolu waxam mooy loolu loolu la ñu war a éviter ci askan contexte bi ñu nekk contexte bu sérieux la corona Sénégal ne ko ñëpp xam corona lu existe la lu am la il faut que ñu xam loolu corona bu kenn toog naan mais suñu fàllu dani lu amul du am tur segam tur baa ngi fi kon am na mais léegi li may wax mooy fiñ ko yóbbu ci dayo bi kay loolu ndax am na foofu laa teg point d'interrogation man à mon avis dama naan man de loolu fañ ko yóbbu gravité bi nañ ko ñu ñàngalee fii ci Sénégal laa wax man sama bopp laa sama gëm-gëm gëmeewuma ko noonu vrai nag c'est vrai que ni corona am na léegi nag dañuy rebondir ci li nga wax parfois Bob Marley dani ñooñu xeeti kuréel yooyu pour ñu mettre la main sur les peuples dañ leen di bundu xataal tiital leen ba ñu am fu ñu daw làqatu ñu ne leen nag kaay leen condition bi lañ leen di kiiwee su ko defee le fait que ñuy nangu condition boobu rek seen pouvoir a nga ci ñoom nan dellu tuuti ci ku ñuy wax Louis Farrakhan lan la wax in earlier time it was easier to control a billion people than to kill a billion people. But nowadays, it is infinitely easier to kill a billion people than to control a billion people. What does that mean? Lan lay tekki mais ci ñi ngay wax la ce sont les satanistes, ce sont les détenteurs du nouvel ordre mondial, ce sont les théoriciens du nouvel ordre mondial. ñoom lu ñu wax dañ ni ci jamono yu njëkk yi moo gënoon naa yomb ñuy contrôler àdduna bi ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoo yilif àdduna di ko contrôler di xool nit ñi nan la ñu war a demee mais days tey jii ci jamonoy tey gën naa yomb nga faagaagal nit ñi faagaagal leen wàññi leen moo gën a yomb ka nga di leen contrôler loolu la ñu wax ci livre bi ñooñu ay donc benn kuréel la bu bokk ci loos yooyu ma lay wax kon ñooñu su dee ni idée boobu dafa am ñu xool corona bi regardez soo demee ci internet wala nga tàppee pandémie yi fi amoon yëpp demel 1920 1820 1720 reculer nga xool kon day mel ni ki chaque 100 ans rek am na pandémie bu amoon deuxièmement nga dem ci rapport bi CIA def en 1974 lan lañ ci wax ils l'ont dit écrit noir sur blanc mi ngi fii sax bon peut-être le temps non mais c'est là mi ngi fii donc dañ ni ñoom dañoo wax ci biir rapport bi ne en 2020 dina am benn pandémie dañoo dem ba tudd le nom dañoo wax le nom. loolu nga dina ravager ay. loolu nga wax noonu ñoom yàgg nañ véhiculer ay message ci médias yi peut-être nit ñi amul seetlu. ñoom bon peut-être day jàll d'une manière codée. mais comme ni nga ko waxee lépp dañ koy codé di ko dugal ci médias yi de telle sorte que peut-être de façon inconsciente nit ñi duñ si xam dara. duñ ci bàyyi xel très bien foofu nag ci lañ ku mel ni yow ku mel ni ñi nga xam ni sont des techniciens de la communication ñuy gëstu nag. di extraire information yi leeral ko jox ko seen askan te muy information dëgg nag. nañu jox askan bi information dëgg. ndax dañ koy layoo ak sunu borom. askan bi lépp loo yëkkati di ko teg seeni loxo. te mu nekkul lu dëggu wallaahi xasim bis boo faatoo di nga xam ne lépp dëgg la. ak ju rëy mënut a weesu. jàkkaarloo ak sa askan di wax loo xam ne bis boo tëddee sa biir bàmmeel di nga xam ne lépp dëgg la nanu filtrer information yi. buñ demee ba Thiès récemment. ñu ne nangam kaa xew na fa. ki dëkk Thiès information bi mu génnaat ne nangam kaa boobu ñu wax amul lii wa fi am. mais loolu su yàggee am bu moytuwul askan bi dañuy dem ba dootuñu gëm dara ci la ñuy wax. foofu faaw ñu moytu ko. beneen bi aussi ñu xam ni loo gis dafa am ñu ko moom. communication nanu jàng nanu jël ñi ko jàng. ñu jox leen ko. ñu jokkoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër docteur ñuy liggéey rek te yàlla tax ndax ñooñu dañuy waat waa kër docteur da ngay waat
balaa ngaa dugg ñu jokkoo ak ñoom ñu wëlbati ko dem ci l'armée bi kenn ku ci nes ñoom def liggéey bi nga war a def la war a jàll ci communication bi ñu jox ko ñi nga xam ne ay techniciens de la communication la ñu wax askan bi wax yi dëgg loolu su amut dañuy dem ba comme li nga waxee ne à la longue dootuñu gëm nga dara parce que nouvel ordre mondial bi instant yi moom la ñëpp di interroger wu question boobu moo tax télé yi yàqu tey question boobu moo tax tey mais li xew Sénégal am man maa ngi tuub mais jaay reculer 10 ans ci gannaaw ñun bi ñu nekk xale xam nga lu ñu xamoon ci ay film Clémentine D'Artagnan Passepartout yooyu lañ xamoon actuellement qu'est-ce que tu vois dem nañ ba xool dem nañ ba c'est de la foutaise dem nañ ba c'est de la foutaise gars yi duñ wax dëgg gars yi duñ wax dëgg mooy comme ni mu koy waxee des fois dañuy jël ñu kii ñi nga xam ne comme affaire yu yomb yi bien que bañu ma comédie mais da ngay gis ki daan wax dëgg day mujj soppaliku comprendre que rien que pour mën a jot ci xaalis boobu mooy comme li ma la expliqué xaalis lañ jël ñu yéegal ko ci kaw ci kaw nit ñi voilà xam nga li tax ma wax la ko ci nouvel ordre mondial dafa bëri lu ñu seere dañuy jaar ci télé yi ñu jaar ko ci politique bi lii nag ñu jaar ko ci ay genre organisation yu demee noonu ici au Sénégal il faut que ñu def ñu def attention ci benn affaire dafa am koo xam ni moom moo c'est le père fondateur de la franc-maçonnerie te tey dañ koy jàng c'est lui qui disait je ne suis ni l'enfant de Dieu ni l'enfant d'aucun prophète je suis l'enfant du monde c'est qui? C'est Socrate. Mais actuellement, si on arrive dans une nation ou bien dans un état tel que le Sénégal, où on assiste à des écoles socratiques, mais de nos titres. Parce que nation bu nekk dafa war a am lu koy réussir dafa am réalité yu koy réussir. léegi ñooñu tey ils sont un peu partout dans le monde. ñooñu tey dañu am ay programme yu bare yoo xam ni dañ ko war a tasaare ci àdduna si kenn ku nekk dugg si am si loo xamante ni si objectif la boo war a atteindre d'abord li ñuy wax muy wàññi population bi ñenn ñi dañu gëm ni ñoom loolu mooy mën a tax àdduna bi am équilibre kon nañ def chaque 100 ans bon ñu def benn affaire boo xam ne day wàññi ñu bari mais réseaux sociaux yi médias yi ay documents yu wër sous forme de vidéo sous forme d'audio sous forme de document la nit ñi yor mais ñemewuñ koo fësal lu tax ñemewoo ko fësal c'est parce que y a quelque chose tey ka doon njëkk a wax ne am na benn tel bu ñuy programmé su accès c'est un américain moo tax mu quitté foofu yëpp il faisait partie du truc ak ñoo nga xam ni wóor na leen ne même si le virus existe y a une autre politique waxuma ici au Sénégal nag mais une autre politique boo xam ne laqatu na ci ginnaaw te nit ñi duñ ko mën a wax loolu aussi question la yoo xam ni man dama gëm ni suñu waa réew suñu njiiti réew ñoom gëm naa ne bokk na si loolu te gëm naa ne duñu mës a nangu di jaay seen askan ngir quoi que ce soit gëm naa ni aussi ségam dem nañ ba xam ni organique bi Covid organique bi dina faj nit ñi ñoom dinañ taxaw ci rek luy faj nit ñi kon appel bi may lancé foofu mooy ñoom nañ bàyyi xel quel que soit nouvel ordre mondial mondialisation et cetera c'est le terme qui change c'est le terme seulement qui change mais tout tourne autour de nouvel ordre mondial dégg nga new world order loolu mooy liy tax àdduna si amaat beneen image tey da ngaa ñematee dóor sa doom da ngaa ñematee dóor sa élève et cetera da ngaa ñematee corriger benn jigéen ci yenn anam gi pourquoi parce que nous sommes en face d'un nouvel ordre mondial et c'est ça c'est une réalité qu'on ne peut pas nier léegi nag procédure yi tax loolu taxaw beneen bi mooy tey même wàllu yooyu ñuy wax borom ñaari tur yi ñemewoo cee laal kenn il faut que Sénégalais yi def attention ñemewoo cee laal kenn pourquoi léegi ñoom ñu am pouvoir boobu nañ laaj lan moo tax il faut que ñu xool question yooyu yëpp xam ni bon su dara amee rek am na lu tax donc dañ ni ministère de la nangam et du genre lan mooy genre et du genre lan mooy genre ici au Sénégal lan mooy genre il faut que ñu def attention foofu demal permis de conduire yi dañ la daan wax bu njëkk masculin féminin Sénégal loolu lañ xam ni da ngay doon góor mbaa nga doon jigéen nit bu dul góor wala jigéen beneen dafa am man da xamuma ko kon bu ñu nee la du genre attention c'est parce que les LGBT sont à l'intérieur parce que ñoom dañu am seeni droit kon ñun suñu réew bu demee ba ni et du genre dañu war a poser question foofu dañuy laaj ñun et du genre bu ñu ko waxee moom genre bi moom lu mu tekki. est-ce que tàmbalee gëstu nag. est-ce que loolu tekkiwul que dañ commencé réer maanaam amatuñ ay repères. non yeneen ak yeneen est-ce que du loolu est-ce que du loolu. réer bi am na bu yàgg. réer ci diine ba ñu réeree yàgg na. réer mënut a weesu tey média yoo xam ne dañoo waroon a jàngal suñu réew jàngal na suñu aaday réew dem ba yenn film yoo xam ni na ngeen ma baal jigéen a góor dañuy def yoo xam ne xale yu ndaw yi di ko seetaan ak seen papa
pourquoi parce que ñi koy def ay sénégalais lañ waaye pourquoi parce que ñi koy jouer ay sénégalais lañ ay meew avec ak ay wiiri yu kenn xamul bon léegi contenu bi dem ba ay jigéen taxaw di yor paaka wala di violence mais xoolal léegi violence bi ni mu yokkoo Sénégal moo tax armée bi maa ngi leen di jaajëfal sonn nañ trop quoi parce que ñoom ñoo nu war a jubbanti te ñun ñëpp a dëng ñun waroon jubbanti sax ñoom dañoo mujj sonn kon armée bi ñoom dañ leen di vraiment man dama leen di saluer parce que dañu nekk ci phase boo xam ni population bu nuy dañoo mi ngi mel ni ma yàq kii ba pare na la jubbanti ko yàq nit ñi ba pare na la jubbanti ko dafa mel noonu la foofu lañ toll su ko defee ñoom liggéey bu metti la ñuy nekk nuit et jour d'abord couvre-feu bi rek nuit et jour nelawatuñu mais loolu dafa metti mais loolu ñoom teguñu nu ko kan moo nu ko teg il faut que ñun ñëpp kenn ku nekk defaat rétrospection ci sa bopp nga xoolaat comme li nga wax ni réer gi ak ñu dellu si waat ci yàlla parce que am na loo xam ne soo xewee rek yàlla daa am lu mu bëgg a tracé te su bëggee tracé loolu il faut que ñu gindiku ci loolu delluwaat nag ci moom suñu delloo ci moom rek yàlla wallunu suñu bàyyee yàlla nag di jéemal suñu bopp yàlla bàyyee na ak suñu bopp te loolu moom mooy d'ailleurs li Bob Marley waxoon nee na nit ku ne mën ngaa raw ñëpp waaye mënoo raw sa bopp te waxoon na ko lii ñuy dund ci waxam bi muy wax natural mystic there is a natural mystic blowing through the air the more we go the more we suffer don't ask me why nee na ñi ngi dem ci jamono joo xam lu ñu gën a dem nit ñi dinañ gën a dee lu ñu gën a dem nit ñi dinañ gën a sonn bu leen ma laaj lu tax de nañ delluwaat ci yàlla loolu sëñ bi loolu du jàngale mais sëñ bi loolu jàngale la si léegi si baat yooyu noonu nga mujjee wax si la ñuy tënk suñu émission que ñu xam ni kenn moo fi nekk amul mu neex ñu bëgg ko ñu bañ ko moom moo fi nekk mooy contrôler lépp kon nañ ko delloowaat lépp ñu xam ni mooy sunu borom nature bi ni mel ñu bàyyi ko noonu sàkkuñu ko ñun dañoo ñëw mission ku si nekk mission moo la tax a jóg sa mission bu jeexee da ngay dugg da ngay dellu fa nga jóge woon rek si yàlla lañ jóge te si yàlla lañ dellu kon nañ bàyyi mbiram moom mu contrôler ci kaw loolu merci mission bu am solo Baro bi couvre-feu bi xewee ba léegi daanaka ci suñu dëkk yi déggatoo sàcc déggatoo yu bari kon gendarmerie ñu ngi leen di saluer seen liggéey rafet na waaye dañ ci jàngat benn affaire lii am ni couvre-feu bii pour man même bu corona jeexee lii daa war a wéy pas ñu téye nit ñi naan du ngeen génn 20 heures pas loolu de waxuma ñu téye nit ñi naan du ngeen génn mais ñu xam ni mission bii moom lañ leen di xaare jërëjëf gendarmerie ñu ngi leen di jaajëfal baax par le canal de commandant Samb ñu ngi koy sant di ko jaajëfal parce que man dama ko yërëm keroog Ngom fekk na ma marché dama ko xool ma ne ko yàlla na leen yàlla jàppale te may leen ndam parce que liggéey bu métti la ñuy def il faut que nit ñi aussi ñu jàppale leen liñ ñuy sant nañ teel a wàcc heure sangam lañ joxe bu heure sangam jotee tëjal nga ñibbi c'est très simple su ko defee ñoo xam ne ñoom it suñuy nawle lañ suñuy mbokk lañu suñuy naataangu lañ te ñoom dunoo ñëw ngir jàppale dëkk bi ñëwuñu pour yàq dëkk bi su ko defee ñun ñi nekk ci dëkk bi ñu jéem a conformé wu ak liñ fi teg léegi nag ñi ko fi teg ñooñu nañ war a waxal léegi il faut que peuple bi jéem a waxtaan ak autorités yi à travers comme ni nga koy defee émission yi autorités yi xam ni segam lii teg nañ ko indiwul solution yaa ngi ko teg kaay di gën a yokk kon ibbil beneen solution réew yi ko jotoon def yëpp jël nañ beneen solution Amérique Trump libéré na peuple am nee na jël leen seen mesure dee leen raxasu dee leen takk casque mais mënuma seetaan nit ñi di dee ci kër yi amuñu lu ñu lekk deuxièmement France bon il avait annoncé mais tant mal de pays en Europe libéré nañ seen i dëkk de petit à petit pour que nit ñi mën a dellu ci activités yi sinon beneen corona bu gën a garaaw corona xiif mooy rey nit ñi ci biir kër yi imagine toi 2 mois successifs waxuma la 2 mois de 3 jours yu tegaloo rek nit bu ko lekkul faatu mais 2 mois yu nit daan liggéey amatul lu mu liggéey te Sénégal gis nañ ni nit ñi il vit au jour le jour c'est-à-dire damay liggéey tey xëy li ma am ma joxe dépense liggéey tey xëy li ma am ma joxe dépense lillaay wa rasul autorité yi bu dee ñi ngi ñuy dégg nañu xalaat ñi nga xam ni marché altine ngaay lañ daan alimenté woo marché altine rek lañ amoon te ci marché altine boobu ci lañ daan jël dund woo xam ni mën na dem ak ñoom une semaine ngir yàlla ñi ngi leen di ñaan ñu jéem a xool ban moyen lañ mën a def ba ñu organiser nit ñi ñu takk ay casque takk lépp te ñu dimbali nag li lay war a solu ñu mën a am lu ñu yóbbu ci kër yi dara gënta metti doon borom kër nga yeewu so toom ne la papa nangam amuloo ko jox papa damaa xiif amuloo ko jox ngir yàlla Macky Sall bu dee mi ngi ñuy dégg na xalaat foofu
borom kër yi yeewu jàkk seen doom neen papa naa nga amuñu lu ñu leen jox lu metti la loolu kenn attanu ko kon su ko defee ñu xalaat foofu xam ni corona bi dafa ñëw andi ak mbirum yàlla ànd ak mbirum yàlla mbirum yàlla nag su ñëwee da ngay delluwaat ci yàlla delluwaat ci yàlla mooy nañ jël matuwaay yépp casque yi masque yi di raxasu di def gel maintenir distance yi te dëggee waaye jàkka yi sama xalaat laa ci am de mën nañ ko ibbiwaat ñu respecter mesures yi distance 1 mètre di takk ay masque balaa kenn dugg ñu raxasu su jaree ñu wut ay thermomètre ñu di vérifier température nit ñi foofu sax mën na amaat beneen liggéey boo xam ne ku fa corona daal sax mën nga ko xam. askan mi mooy comme li ñu wax dellul ci jàkka yi ñu ñaan yàlla mu génne fi mbas mi foog ñu imprégné leen ci mbir mi. am ay volontaire wala yeneen ak bien yeneen ñu dugal leen ci mbir mi carrément. ci duggul du sotti parce contrôler ko. que hiérarchie rek ca kaw ñoom rek mënuñu régler. parce que ca kaw rek bu dee décider muy wàcc ci suuf mais ci suuf ils font du n'importe quoi d'ailleurs mooy li xew parce que décision bi ca kaw la jógee bon consulté wuñ ci ñi ci suuf mooy le bas peuple mais ñooñu suñuy déplacé wu di dem mais par tous les moyens ils vont se déplacer d'ailleurs sax cas communautaire yi ñuy wax lu ko indi le non respect des décisions prises par les autorités mais su dee en amont c'est-à-dire li ma waxoon sànq rek avant ñu jël benn décision demoon nan dans le bas peuple consulter leen xool yan moyen laaj leen seen xalaat ñu joxe seen xalaat beneen bi aussi Baro maa ngi ko doon wax dëkk yi nga xam ni corona amu fa muy yu mel ni ki ngaay ak li ko wër yàlla bu mu fi dugg ña ko amu ñëpp yàlla buñ ko am ñi ko amoon nit yàlla na ko fi yàlla jëlee la tax amu fa loolu laay leeral population bi benn ci lañ moo tax ñi ngi leen di jaajëfal waa ngaay yëpp ak li ko wër ci respect bi ñu am ci toog seeni kër vraiment ñooñu dañu leen war a encourager ñi nga xam ne respecté nañ ko ba amul seeni dëkk ñooñu puisque amul seeni dëkk man li ma jàpp xalaat bi rafet nañ fexe ba vraiment gendarmerie ak police ak ñëpp ñu ceinture dëkk ba bu kenn dugg bu kenn génn mais nañ bàyyi ñenn ci biir dëkk ba ñu def seen activité puisque amul ci dëkk bi te wóor la leen yow amu fi et vraiment fexe nañ ba saa su nit diggee ci dëkk bi te xamuñu ko bon nit ñi gis naa léegi ñu ngi koy tàmbalee def ñu signalé ko kon dëggee waay sama xalaat xawal alléger tuuti affaire yi nit ñi mën a nekk tuuti seen activité ngir ñu mën a am lu ñu jox nit ñi ñu lekk parce que ndimbal yooyu ñuy gis ñuy wax man ndimbal yi ci télé bi rek laa ko gis ba tey gisuma benn kër bu ñu ndimbal dugg na fa loolu aussi c'est une autre question boo xam ne nit ñi ngi koy interroger ok noonu lay demee xaw gis nga maanaam li ñu war a waxtaane dafa bëri li ñu war a waxtaane dafa bëri te temps bi moo ñu xooj temps bi moo ñu xooj ñu lay jaajëfal bu baax parce que li ñu fi jot a waxtaan je crois que tamit am na solo tamit parce que ñun ñëpp tamit comme ni nga ko waxee ay citoyens sénégalais lañ li ñu tax a jóg mooy conscientiser population bi parce que tamit comme ni nga koy waxee tamit bon dogaluñ suñu borom mooy dogal mais buñ sañoon corona bi ni mu fi duggee tamit dina fi jógee tamit jógee fépp ñu commencé dundaat suñu activité ñu nekkaat ñu nekk si leneen yow tam ñu lay jaajëfal bu baax jërëjëf xanaa tàggatoo tuuti rek sëñ Ahmed Koyaate maa ngi koy nuyu de passage sànq donc doon naa ko tudd di wax séeram bi aussi nañu ko nuyul bu demee nañu ko ziyaaral bu baax di ku baax koo xam ne vraiment dafa gëm boppam gëm dëkk bi di ko nuyu ak sëñ Maguette Seck si vraiment ak ku mel ni ki monsieur le maire aussi vraiment bi may tàmbalee dama ko xaw na fàtte mais moom aussi di ko nuyu bu baax ak Modou Fall maire de Koul ñu nekk ñoo xam ne ñoom aussi seen taxawaay ci xeex bi rafet na trop parce que depuis le départ ba léegi noppaluwuñu ñoom ñëpp joxante nañ loxo ngir fas yéene corona bi jóge ci dëkk bi kon ñu ngi leen di jaajëfal ak sëriñu daara yëpp sëñ Mour Matar Fall oustaz Dame Ndiaye ñoom ñëpp ku lim jum waaye su ma tuddee ñooñu dina mën a yóbbaale si ñi ci des ak waa ahlu xasida sëriñ Jibi Diagne ñu ngi koy nuyu de passage ak mboolem ñi yëngu ci xasida yi ndax loolu mooy suñu dund loolu la ñu xam kon ci lañ mën a tàggatoog mbokk yi di leen wax ñi ngi leen di jaajëfal seen mbokk moo fi jaaroon Talla Thiam ànd koog suñu frère Baro ak mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci technique bi moom it ñu ngi koy jaajëfal leer na set na sell na macha allah di leen jox dig daje rek ba keroog ngeen ñuy woowaat incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok noonu lay demee mu doonoon seen émission couleur urbaine di béggee auditeur auditrice wu 93.5 Ngaye FM ok noonu lay demee